عليكم ورحمة الله وبركاته. تينك دم بقولنا وقتان سيمبري لامبادي مني نكسي VIP. نعم نيجي VIP. نعم لا بقول وقتان تي سيمبر. واو. دميني كم مودلو لا مودلو بمي بوري. فلا ما فيك بمي تامبل. 2006 كومبايام بوبو سيتان ناكوسا. Balla gayit kombayami fala ma fek wa giri bordo momit ay kombayam fala ma fek tafatinit ay kombayam fala ma fek besi lab de guerre besi bombardier besi amar sen way tay dafa am luma bëggona waxtaan ci ñom ñun ndax dama doon sétane sen kombay buñ tambalé combat be jamono buñ nek ni ñom ñi ñuy woyé VIP ma doon sétane c'est ni combat waaw jangé ci lu bari mu am kenn ko xamné dal parce que muy jël la ay mbor yu muy dajé ak naka leen di daané ñu appliquer doolé ak technique suy bouré gaay waaw koku nak ma ragnel ko ci si ñu nekk ci ko di ay VIP ñu tuddé sen bopo VIP kon waaw ndax ñu ci bari comme numa koy waxé bu ñuy ko tambalé bouré fala ma fek waaw ma jangat ci nak jamono bi lu bari di sétane ñom ñoñu nonu buñ tambalé bouré be jamono bi ni fassa ngi jël la yuñ jël la ak fassa ngi jël yu len nit ñi jël makoy sétane ma japp ci kenn ko xamne ni ñum daane yépp doole la len daane ak technique ak bouré waaw kuma ci japp ni doole la daane ñom ñepp ñum daane yépp ak technique ak doole waaw ba paré ma ngi doon dégga ñu né koku amul doole ñu né amul doole muy modlo ma sétane modlo combayam yépp daf ci daj doole dëgg combayum daané yépp ñepp doole la leen daané ak technique ak bur amna ci ay mbur yo xamné technique lañuy daané rek amna ci mbour yo xamné doolé lañuy daané rek waye modou ma sétane ko ñum daané ñëpp doolé la leen daané doolé technique ak bour mom la leen won daan leen ci jël la yu énumana sax yu am solo ndax jamono bobu nonu ci suma gis balla gay momo daxone fassu ñu jël la yu rafet yo xamne waw yo xamne daf daan liggey daf daan ñoo jël daf daan ñoo def waye mujjentali combayam yi yépp num ko boré motax ma xol na bu balla gay bi xol na balla gay bu mu tambalé boré xol be jamono bi fum tollu waaw jamono bobu balla gay mom moko daxone way jamono buñ nek ni modlo la waaw modlo mom mo modlo muñ nan amul doole ñuy wax ne modlo amuñ doole ñoom xamuñ doole fakk na modlo yaramam bi yeb doole la dem nañ leen sétane combat yu modlo bëre yeb ñum daana yeb doole daf ci bokk modu dafa liggey ak doolem dafa liggey ak borim dafa liggey ak technicam yuy la bolé lepp waaw modou ñum daané yépp dina tanta é juromi façon ñu jël la waaw balam la daan dina liggey façon ñu jël la pour def la ko rek amana mu jëm la tégal 6 wala mu jëm la ci baxal
waaw wala mu jëm la mbot mbot bu gatta bi wala mu jëm la sukar bi modut na taray jël la yoyu nonu yépp su démé ba yoyu nonu yépp gisut ci ben mu jël benen bo xamné ni xagnna bokuton sax su lum in isi walé ci lamba ji modu non lay bëri modu nek mbur bo xamné ku jafé daan la modu ku jafé daan la modu dafa liggéey ak dolem su duggé ci lamba ji soko gissé sax su jappo ak ni tu bëré ak ni da nga xamné ki dolem lay liggéey ak jomam waaw dafa joxé lepp la joxé amna su mbur yo xamné bu metté ñu tëdda solen suñ defé trois api sol door suñ metti ñu tëdda modu nak dafa modu combayam yépp daf sé daj yuma sétan la wone yépp daf sé daj yépp da fay ñew bolé technique bolé bori muy mbur bo xamné mbur bu mëna bori la waaw mbur so andé dolé nga and ak bori and ak technique bi da ngay mun lu bari ci lamba ji waaw da ngay mun lu bari ci lamba ji benen bi ma gis modou nu muy xexé modou num dan xexé jamono bu mu duggasé ci lamba ji non la xexé ba légui ak nañu bari bawuñ ko xel modou non la dan xexé waaw suma gis lutax modou don xexé façon xexine bobu non dafa am lutax modou don xexé façon xexine bobu non waaw fosso ngi xex bu modou di xex benna way moko don xexé benna way bu don champion aduna yeb ragnel ko ñepp xam ko muy Mike Tyson mo don xex comme nu modou lo di xexé ñen nem sétan Mike Tyson mo don xex comme nu modou lo di xexé waaw xex bobu dafa am tour so gisé Mike Tyson mu ko don xexé Mike Tyson ñolu ton Mike Tyson guddu ton ni man la tollu ak modulo légui Mike Tyson buñ xamé né Mike Tyson ñolu ku koy jangal box né ko yow ñolu lo fokk nga xex dugg ci sen biir fokk nga xex dugg ci sen garder Mike Tyson mom mo indi façon nga xex bobu nonu modulo di xex modulo nak xawma fan la jangé xex bobu nonu modulo xawma fan la jangé xex bobu non su fekké né modulo musuta jang xex bobu nonu rek xamné né may yalla la kon yalla suñu borom moko may modulo ndax Mike Tyson mo don xexé façon xex bobu non Mike Tyson ndjol comme man la tol ni e modulo soko baye xel ñu muy dajel ñepp ñoko sut wala ñu uppako Mike Tyson ñum don dajel ñepp ñoko sut wala ñu uppako waye Mike Tyson bu duggé sa garder bu doore rek dalay la su doore ni because da fay ñew li la jang ah fi lay doore motax Mike Tyson da fay dugg sa garder do lool la modulo di def modulo lu muy def lu jaar yoon la de modulo lu muy def lu jaar yoon la Mike Tyson kum ko dooran rek tedda nga Mike Tyson kum ko dooran tedda nga parce que fi la lay door fi so fi doore ni dafa yomba pour mu daan waaw modulo ak giri bordo gis na modu mu sanni ku bobu non door na giri fini sax xagn na giri ci na mo bax mo tax daanu way so len sété combat bobu non modu bu ng koy attaquer door nako fini door na giri door bu gaw def nako digantem ak lab de guerre waye ndegam lab de guerre dafa njol té xamna né lab de guerre xamna né modou lool la ñëwé lab de guerre bloqué ko so bayé xel moy bu muy arrière ci saaku modou sanni nako ñet lu mu 3 hook lañ koy woyé lab de guerre bloqué ko arrière waaw modou ak lab de guerre seen combat bi ah diga nak modou pour daané ko ci lamba ji ni dina jëfé dé wa modou pour dané ko ci lamba ji dina jëfé trop yalla nak mom mo xam ñom ñaar ñepp liggéey lab de guerre liggéey na car ma sha Allah modou liggéey na car ma sha Allah et sen combat bu ñëkk bi ñu né gaay bëri wuñ xañ na dañ bayiwul xel
waaw et boy bobu ñu di boole lu neex ci mbopat bi jappaté na turam tam momit mu ngi won fofu nonu jappalé mo dulo waaw félé tam gis na fa ci benen walla bi walé lab da guer gis na fa Youssou Ndour la fogna waaw gis na ko fofu nonu mom tam moy mu ngi won daanan waaw di nuyu ñepp di sante ñepp ni assalamu alaykum wa rahmatullah suñ gis gis la won rek waay jamono bi ñu nane oyé VIP jamono bi modou mo ci dakh bori su luma gis modou mo ci dakh bori modou mom moy bori ak doole modou moy bori technique yep modou daf ko appliquer wa kon na ko suñu ne amul doole daf ma jaaxal lool setan len digantem ak bombardier fi la tal tele bi fi boxeur yi xalé yi ñep di ñew di setan bu bombardier genné modou genn dañ mané ma xana ñaar ñi ñoy xex mané leen waaw ñu né ma xana ki dafa xaru ñu né ma xana modlo dafa xaru modlo ki ñu né ma ki bombardier nako ré waye bu boré bi jéxé gaay dañ doon taccul modu ndik modu luñu def fofu ñu jom la woné fofu ñu doolé la woné modu dekk doolé deggal la amé ku né modu amu doolé yo xamoo luy doolé modu doolé la amé té doolé bi daf koy woné di leen nuyu di sante ñepp wa di sante ñepp di nuyu ñepp e ñu ñaan yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala lamba ji ni rawati na combat bi di ñew ak yenen combat yu ñew yalla suñu borom def ci jamm ñu bëre ko ci fair play waaw yalla defal ñepp jamm di nuyu wa gambie di nuyu wa senegal di nuyu wa bitimbe du nuyu ñepp waaw di nuyu ñepp di sante samay kelifa waaw di leen sante bu baax di nuyu sama rakkay ak sama mag yi di nuyu ñepp assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh